Hello la famille, commando de Baye, Ziar Magal, mercredi 15 avril l'an 2026. États-Unis, Israël, Iran. Blocus naval. Barki Dembo, les États-Unis bloqués dans les eaux internationales dans le golfe d'Oman. Lan moo ci xew jamono jooju mooy de 24 heures 20 navires 20 tankers pétroliers jàll nañ ci li nga xamante ne mooy blocus Trump bi kon donc mën na jàppee blocus Trump bi dafa avoué à l'échec. Trump a déjà échoué parce que son blocus il y a plus de 20 navires qui ont franchi li nga xamante ne mooy blocus Donald Trump. Donald Trump mi waxoon ne day def blocus 20 navires jàll nañ plus de 20 navires ont franchi li nga xamante ne mooy blocus Donald Trump bi mooy de 24 heures mooy à la une li nga xamante ne war nañ ko am. Trump ci journal CB News ak NBC News taxaw ne carrément mën na am cessez-le-feu bi du continuer waat maanaam Trump dafa bëgg a def recours à la guerre bu nekkee ne Iran d'accord ci li nga xamante ne moom la bëgg kon Trump mu ngi wane ne carrément à tout moment guerre bi mën na reprendre semaine yi di ñëw loolu la Donald Trump déclaré ci réseau bi nga xamante ne mooy Truth Social. Leneen li am mooy Poutine artu na Trump parce que les services de renseignement russe gis nañ ne y a plus de 10 000 à 20 000 soldats yi nga xamante ne mooy américains yi commencé nañ préparer ñëw ci Moyen-Orient pour war a dugg fi nga xamante ne mooy Iran. Est-ce que États-Unis dafa war a dugg par la voie terrestre envoyé lii di Iran bu nekkee cessez-le-feu bi antuwul ñu bëri nag nee nañu loolu mooy option Trump bi mooy beneen option bi bu nekkee ne waa Iran d'accord ci bëgg-bëggam pare na pour envahir par la voie terrestre li nga xamante ne mooy lii di Iran. Parce qu'il y a plus de 10 000 soldats, des navires de guerre, des hélicos, des avions, tout a été déployé dans le Moyen-Orient, dans la région, pour contrecarrer li nga xamantene moy Iran. Une délégation pakistanaise est attendue fi nga xamantene semaine bi ci Téhéran. Téhéran daqul négocier ak li di États-Unis. Waye cette fois-ci négociation yi ndax dina am ci Islamabad japp len ne vendredi samedi pour mu amat rien n'est prévu. Amul benn accord bu war a wane ne que vendredi ak samedi américains yi ak iranien yi war nañ dajewaat ci Islamabad te pourtant bu ñuy quitté waxoon nañ dinañ dajewaat mais cette fois-ci nag y a eu des tensions énormes ba sax waa Pakistan ñoo nar a déplacé wu dem wax ak les dirigeants li nga xamante ne mooy lii di Iran. kon mbir mi fii la toll pour l'instant la Russie mu ngi avertir américains yi la Chine mu ngi mettre avertissement li nga xamante ne américains yi ci jamono jooju. Iran mettre na beneen satellite militaire fi nga xamante ne ca orbite te loolu tiital nañu bëree bëri li nga xamante ne mooy Israël ak États-Unis satellite boobu en vise de quoi en partenariat avec Chine moo gën a jàppale Iran par rapport à cette nouvelle phase de la technologie bi Iran mettre beneen satellite boo xamante ne en orbite lan moo ci nekk ak lan moo ci nar a xew jamono jooju nag armée Vladimir Poutine mu ngi massacrer capitalu Ukraine bii di Kiev kon Poutine mu ngi gën a manœuvrer li nga xamante ne Ukraine moment bi gars yi di wax ne Iran li nga xamante ne États-Unis Israël jamono jooju armée Vladimir Poutine mu ngi avancé ci ay régions yu bëree bëri fi nga xamante ne mooy en Ukraine. Commando de Baye la maximum de partage abonné ci compte TikTok Commando Baye pour nga am yeneen vidéo yi abonné ci compte TikTok bi nga publier vidéo yi nga partage ko massivement nga abonné ci nga dooleel compte bi jàngeen jëf et merci à la prochaine fois.